أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool ñu defal ndimbal mbokki ndikaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an ibni Mas'udin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sibaabul muslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr muttafaqun alayhi. Ibnu Mas'ud yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na sibaabul muslimi ŋàññi ab jullit fusuuqun ak kàccor la wa qitaaluhu xeex ak moom kufrun ak weddi la. ŋàññi ab jullit wax ci moom lu jaadul yàq ab deram te lañ ci jub lépp lu dul sikkal ko ayibal ko loole ak kàccoor la. xeex ak moom rey ko ak weddi la mu doon weddi goo xam ne nag doonul weddi génn ci lislaam bu mat sëkk ay weddi la goo xam ne mën na la yóbbu ca mbugalum sawara waaye itam nekkul loo xam ne loo fay saxal loolu lépp nag mbokk yi dafay tegtale ne yii ni yëllul ci ab jullit mu di ko def mbokkum jullitam yëllul ci jullit muy ŋàññi ab jullitam di teg ci deram loo xam ne jaaduwul di ko sikkal ayibal ko itam yëllul ci jullitam muy jàmmarloo mbokkum jullitam di xeex ak moom yëllul ci jullit muy rey mbokkum jullitam ci lu dul xaq sharia nga xam ne loolu lislaam teg la ñu war ko caa rey. yal na yàlla defal tawfiq yal na yàlla defal ndimbal in uridu al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.